salaamaaleykum mbokki internet yi asalaamaaleykum mbokki waa Bambey yéen ñi seetaan suñu chaîne bi di Bambey News TV maa ngi leen di nuyu di leen di jaajëfal tey ñu ngi dalal suñu émission bi di Talent Cassé ki nga xamante ni mooy Waly 2 Waly 2 bu Bambey wala ñuy commencé rek dañ koy bàyyi mu présenté wu ndax dàgg nañu dégg Waly 2 Bambey TikTok bi Facebook bi ñëpp naan Waly 2 ba si style bi style Waly la yor Waly 2 ñu ngi lay nuyu bu baax. asalaamaaleykum la famille Bambey maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen jox seen wàccuwaay di rafetlu jotaay bi di rafetlu invitation bi waa Bambey News TV maa ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp daal. mais gis ngeen style bi maanaam Waly 2 day wax manière yi yow feeling bi manière bi ak nduuru Waly bi loolu si di. loolu nag yàlla moo ko def ci ñun xam nga du ci ñun. du loo xam ne tamit dañ koy forcer waaw lu naturel la ci ñun. mais dégg ngeen ni ñu waxee macha allah maa ngi leen di bàyyi si commentaire yi yéen ñi suivre suñu chaîne bi ngeen wax ma wala émission bi di commencé Waly 2 mi ni muy waxee ak style bi moog Waly teg ñu ngi leen di bàyyi loolu si commentaire bi Waly si bi tey dañoo bëggoon a xam suñu émission bi ana lan moo tax nga jékki-jékki rek nga simu Waly Seck. amaana waykat yi ne si biir dëkk bi bari na ay ñoom Sidi Diop a ngi fii ñoom Youssou Ndour ñëpp nga ñëw rek ne Waly xam nga ñun dañ doon ànd ak ay warkat mais façon waykat bu ne am na mais dañoo inspiré wu ci Waly di déglu ay sonam bu dugg ñu daal di ñuy neex daal parce que maa ngi rappelé am na benn jour ma am suma gars yu ma àndaloon xam nga dama doon ànd ak ay waykat même man sax kuréel naa kuréel xasida def naa ko kuréel xasida def naa ko at naa gudd tànk waaye xam nga kuréel xasida ba si Waly aussi tamit def naa mécanicien oto moto waaw ba pare ensuite ñi ma doon àndal ñuy dem ci ay programme xam nga yenn saa yi bu ñu àndee ñoom xam nga ñoom dañ doon woy mais man woyu ma mais nag yi ma doon cabaxal ci suuf danaa ma yow dangaa saay mais yow sax yaa ñu dàq way xam nga yenn saa yi bu ñuy répété faaw ñu woo ma daal ma doog a ñëw ñu doog a commencé loolu nag moo dem ba inspiré wu waaw moo commencé nag dugg ci aar bi ci Waly bi kon yéene ko gisee noonu doonu jëkkuto jekk rek ne Waly de dégg ngeen lu mu wax yëpp am na fu mu jaar fu ne jaar na fa émission yi wala ñuy commencé Waly 2 dañuy mosol tuuti si Waly bi ñu xool yaa ngi nii en direct si scène bi di Bambey News TV mosol ñu tuuti ñu xool voix bi boo juddoo fekk baay mu jël ñu yoonu mbalaago jëmala xool noo ca tobee baay booy ngéwélam maam ko ngéwélam yaay booy ngéwéla sax daane commentaire yi maa ngi leen si bàyyi ngeen wax si Waly mi Waly 2 mii nii dara la de Waly mii jar na jàppale kii jar na jàppale dañ leen ko jàppale doom yi Bambey la de dégg ngeen lu mu wax dégg ngeen lu mu Waly 2 di wax am na solo de Waly affaire bi neex na mais man feeling bi nga siy def ni ngay woyee nii feeling bi nga siy def ak geste yi yooyu Waly Seck moo koy def wala yow yaa ko imité xam nga nit ki sax mën ngaa imité loo xam ne te doo am base bi xam nga mais yàlla dafa jël xam nga mariage nit koo gis du benn yow mii buñ ko xoolal ko ba ca biir am na koo xam ne buñ ko xoolee rek doo gis sa jëm ci moom macha allah loolu la yàlla def nag ci moom man damay gis booy woy geste yi nga xamante ni moom la Waly Seck di def di woy ak jëngal bopp bi yooyu yëpp si biir loolu moom du ci ñun ci yàlla la waaw ci yàlla la es bi am na son boo xamante ni mi ngi koy waajal waaw ak waa jox ko ñi nga xamante ñooñu si waa Bambey maa ngi door suma album su génnee dinaa ko tas ñëpp jot ci waaw waa staff yi nag non staff bi ñi ñu topp bëri na mais fi mu toll nii ñu ngi ci staff bi pour xool ñan la ñuy teg ci staff bi xam nga pour ñu doxal liggéey bi daal ndax dañuy doog a door quoi waaw ñoo ko déggandoo gis ngeen Waly 2 yéen seetaan ngeen ko yéen ñi seetaan mbokki Bambey ak mbokki Sénégal ndax lii nii Waly fu ne lay dem damay bàyyi ñoom ñu juger Waly 2 capacité deuxième question bi Waly
mooy yan programme yi nga xamante ni ñu ngi koy organiser fii si diwaanu Bambey. di ko wër ana yan façon programme ngay kii. programme yi ak Bambey bëri na. mais ñun tànn nañ suñu benn programme boo xam ne. ñu ngi ko war a def. muy daan demee Korité. Korité bii nii. waaw Korité bii. am nañ ci concert bu mag. incha allah waaw ma ci woo waa Bambey gépp nag di leen wax ne seen doom la waaw Wally 2 moom Wally 2 Bambey la waaw maa ngi woo waa Bambey gépp. nañu mosal tuuti si way si loolu lendemain Korité bi. waaw waa Bambey maa ngi leen di woo. ndeysaan. lendemain Korité. ay waay di ngeen xam ne lii du neen yàlla la waaw. loolu inspiration la source d'inspiration gis nga dañ koo tuq rek nee ko mu mosal ñu si lendemain Korité bi la mujj xam nga lii nii tamit yombul si ay artistes yombul comme source d'inspiration bi nga jékki-jékki rek wax nit ki woyal si lii mu woy si lii dañuy gis say vidéo yi daw si TikTok bi ak Facebook bi yoo xamante ni nit day am ay anniversaire wala nit seet si la ngay wax si moom way yooyu source d'inspiration boobu noonu si yow lay ñëw noonu wala yaa ko créé wala don la man nag da di doon la doon la ndax bi may nekk gone doon tout tànk dama doon wayantu caay waaw dama doon wayantu te mu ma tëb rek ne damay way dama doon wayantu waaw déggoo am na fu mu ne mës naa kuréel doon kuréel facile waaw te kuréel gi li ci gën a yéeme man maa doon daaj waali moo doon daaj like leen yooyu loolu like leen ko ngeen def si commentaire yi Wally 2 Bambey da doon kuréel te moo doon daaj kuréel gi loolu TikTok na dugg loolu moom si ñëpp jot da doon kuréel mécanicien aussi te football tamit mënoon na ko trop football même chose waaw demoon naa ba test génération foot yi macha allah tey dégg daal nga jékki-jékki rek xëy rek waaw Wally nee la aca mais yàlla bi mu la bindee moom dafa tracé mais fii ak fii di nga fi jaar loolu nag ngay tracé ba koroog yàlla na yéex daal léegi Wally Seck moom yaa ngi déggante wala yaa ngi gisante ak moom wala am na ay collaboration comme ñoo xam est-ce que xam nga Wally moo wax nga gis ay même boo gisul Wally sax ay jege ñaam yoo xamante nii dinañ xam ne Wally mu nga xamante nii Wally national la Wally international la am nañ benn Wally boo xamante nii moo nekk fii si diwaanu Bambey. waaw loolu bëgg nañ ko trop sax waaw mais amaguñ ko waaw biñ nekkee ci affaire bi yow ba léegi amaguñ ko waaye ñi ngi suñu yoon nag di dox suñu yoon waaw bëgg nañ ko pour xamante ak Wally bëgg nañ tamit ñu liggéey boo xam ne Wally sax moo ñuy reconnaître boppam waaw mooy bëgg a xam kii kan la est-ce que yaa ngi dégg. geste yi moom buñ ko gisee ak manière ak ni waxee taw vidéo bii nii en direct la dina dugg si télé yi si seen yi site yi mag yëpp Wally Seck incha allah rabbi bu gisee vidéo bi nii ak ni muy style bi style bi moom moo neex quoi style Wally bi reetaan bi ndox bi ak kii bi chaîne bi muy takk ak yooyu noonu macha allah doomi Bambey waa Bambey waa Sénégal Wally 2 moo nekk nii Wally 2 bu Bambey Wally 2 nag kon ko Wally moom référence la am na Wally 2 bu nekk Thiès am na Wally 2 voilà Wally national mais bii mooy Wally 2 bu Bambey day woy turu Wally képp koo xamante ni am nga anniversaire programme boo ko wooyee incha allah moom dina fa teew te ngeen jàppale ko nag yokk ko doole doomi Bambey la xam nga Mariasine dafa wax leen mu ne la Faramareen état d'esprit la mën nga bañ a bokk ak Wally dara doon Faramareen 100% ku wax loolu Mariasine Wally Faramareen moom du ci deret mën nga bañ a bokk ak Wally dara doon Faramareen 100% pour gars yi xam loolu te Mariasine lu mu wax ne du neenu neen Mariasine du neenu neen mais dégg ngeen bi est-ce que yéen ñu bàyyi xel Wally 2 ni voix bi yi man ba léegi affaire daf ma yéeme ni muy waxee day comme si Wally Seck mooy wax loolu yàlla la bañ na sax ba bu ma toogee am na ñoo xam ne su ma toogee ak ñoom di wax ak ñoom su ma toogee ci jotaay bi waxuma danaa ma maar waxal boog xam nga maar waxal boog su ma waxee rek dañuy kontaan
léegi yow ñu ñuy seetaan mbokki Bambey ban woy ngeen ni may benn lancement bu ndaw rek pour ñi nga xamante ni ñooy seetaan émission bi gis nañ statut yi message yi démb ba léegi maa ngi jot Cheikh émission bi kañ la Wally 2 lu ne ana lan ngeen ni lancé ban may leen tuuti si sa baat ñu xool. man xam naa fi ngeen ma yóbbu waaye fu ko raw laa leen di séntu soppa yéen mi leen di yéem ci wan nu ko raw laa koy yëgee boo saabu ku ko reere sa tëddee war na laa sonal waxi kenn naxul kenn loolu leer na ma li may way leer na ma biir na ma yéen a ma bëgg moo tax ma leen di wayal su ma juumee na ngeen ma baal su ma leen toojee na ngeen ma jégal yéen Wally famille ay waaw Wally famille yéen moom loolu Wally famille yéen ñi nga ñoom Awa Seex ñoom Sala Noga yi ak mbooleem ñi nga xamante ni boobu ba léegi ñu ngi may woo Wally joxoon na leen son boobu noonu en direct Bambey News TV Bambey Wally 2 la ñuy am fii nii style bi ni mu soloo si kaw ba suuf soo ko gisee ak ni muy woyee nga xam ne kii nii newul loo xamante ni rek da koo dab mais loo xamante ni don la si moom ñu ngi leen wax rek ba léegi staff yi yéen ñëpp nekk si biir Bambey képp koo xamante ni rek am nga benn programme contacter ko parce que yokk ndaw la te dafa nekk si yoon di dem ñu jàppale ko loolu su ko defee question bi nga xamante ni temps yëpp ñu ngi koy wax si réseaux sociaux yi di TikTok bi fu ne ñii ne Wally Seck day waaj a bàyyi way ana loolu yow nan nga ko jàngate man nag nii laa ko déggee ni ngi ko déggee noonu laa ko déggee mais mariage moom xam naa ne yoon boobu mu jël waa adduna bi kenn ko ci bàyyi mais teel na waaw teel na te kenn ko ci bàyyi adduna moom ak naqar ñoo ànd xam nga mais xanaa ñu fàtte rek jàppate xam ne ñi muy bëggal dafa bëri Wally nekkatut Wally moom dong Wally ñëpp la ñëpp international waaw Wally moom bàyyi waay moom xanaa nit ñi dem ba ne doyal nañ mais mariage moom warut pare pour bàyyi waay su ko defee dinañu tiis trop yéen ñi nga xamante ni yéenay way Wally Seck Wally bu Thiès bu Bambey bu fépp Wally Seck bu tëboon te bàyyi comme ni ko nit ñi di waxee da ngeen di continuer si lancé yi ba léegi wala da ngeen di bàyyi pour man de ma part personnel waaw man moom su mariage ñu bàyyi woon waaw parce que yàlla def na ne boo ñu xoolee rek boo nee nu jàkk xam ne Wally waaw yenn saa yi sax dañuy romb ci mbedd mi nit day dem ba jàkkaar ak ñoom doo ko xam ne karaw gi moo xaw a gàtt moo tax mu bañ a xàmmee ne kii Wally la dinañ jëm suñu yoon jéem wut orchestre bu mag di tëgg kon ni Wally di tëgg même bu Wally bàyyee da ngeen yeggale bu bàyyee da ngeen yeggale bu bàyyee ñu yeggale am na bu bëggal soppe yi rek bëggoon naa koo fental tuuti xanaa nag dina daw yaram bu ko déggee Wally déglul vidéo bi Wally Seck na si déglu te dina jàll direct Bambey News TV yi na ngeen déglu mbokki Sénégal mbokki Bambey TikTok fépp dafay dem Wally bu Bambey mooy fental way Wally Seck mi nga xamante ni dafa pare pour bàyyi way Sidi ñu ngi lay déglu si loolu jëlal loolu mariage may sa biige ba aji naan do des joom gerga la baay jino ji faramare mariage bul bàyyi waay soo bàyyi waay ni ñuy def ñi lay bëgg dafa bëri lool war naa ni soo ko bëggee bàyyi dina métti lool dina ñu tiis waaw mariage may sa biige baar bàyyi mu mat bàyyi ndeela bàyyi moomi woo naa la baal séri soxna bul bàyyi waay kon Wally Seck buy bàyyi way Wally 2 Bambey nee na Wally Seck buy bàyyi way boo bàyyee ñoom xamuñu li ñuy def kon Wally xanaa nag gisee lii yaramam dina daw bu naroon a bàyyi way sax dina mujjee toog déglu xam ne am na ñoo xamante ni ñu ngi si ginnaawam te dañ koo bëgg émission bi dañ daal di koy yemale fii
xam na am na nu muy demee sax temps bi duñu ko may loolu sax am na yeneen i programme yoo xamante ni dañ ko seewoo moom Waly 2 bu Bambey yéen mbokki téléspectateurs yi nga xamante ni yéenay suivre suñu chaîne bii di Bambey News TV ñu invité woon si suñu émission bi nga xamante ni mooy Talent Kase Waly 2 bu Bambey moom nag bëgg Wally Seck loolu yéen ñi ko doon laaj Waly 2 mi ngi noonu su ko defee incha allah ma leen wax chaîne bi seenu Bambey la ngeen abonné ci chaîne bi doomi Bambey moom chaîne bi képp koo xamante ni bool nga c'est un devoir nga abonné ci biir chaîne bi te Waly 2 moo nekk nii amaan nag keneen suñu émission bi Talent Caché su ko defee chaque samedi incha allah ñu am koo xamante ni ci diwaanu Bambey la nekk ñu invité ko mu ñëw wane boppam ndax loolu rek moo ñu fi tax a jóg télé bi loolu moo ko tax a jóg Bambey dëkk bu rëy la il est temps mu am loo xamante ni révolutionnaire lay doon te ñun ndaw ñi nga xam ne ñoo fi dëkk rek ñoo ko mën a indi Waly ñu bàyyi la nga tàggatoo. waaw maa ngi nuyu ñëpp nag waa Bambey gépp maa ngi leen di sant di leen gërëm gis naa ñi jàpp ci yëpp rawatina association Zeb Waly jàpp nañ ci association bi ak fans club bi ñoom Mor maa ngi leen di siyaar Mor Wade waaw ndax yenn saa yi sax day jël yére jox ma sol waaw ku mën na yu Waly tamit am naa concert fii mu ne ma li nga sol lépp bàyyi ma jënd ko xam nga ak ñeneen daal waaw mais am na yoo xam ne su ko nit defee faaw nga wax ko waaw seen bi Bambey News TV Waly 2 bu Bambey du fi ñëw ba dem te fentalu ko benn woy faaw mu fentoo ko benn woy boo xamante ni moom la ñuy tëjaale Ngumba Anta Jóob leen njaay cay nga ci tubaay garaw wuy la lee yu Waly sama waaji bëgg naa la waaw ndeysaan jaajëf ñu ngi yemale fa épisode yi ba beneen yoon ak beneen invité incha allah sur votre chaîne Bambey News TV